tuuti ci yàlla yi te yàlla waa tuuti may ñaan ko wax bu déwénee yàlla day yokk yàlla boo màgg yàlla kàppale ci barke si ku fi taxaw yaa xam nga toog nga sol tëj yaa xam loo mën a doon yaa xam nga caméra dimbali leen di seen réseau ngeen wax jërëjëf Serigne Touba yéen ñëpp. ak ñu wax jërëjëf Serigne Touba. Xaadimu Rasuul mu ngi ziar xale bi sëñ Moustapha Bachir yàlla bàyyi ko fi moom njaboot Cheikh Moussa yi ñëpp waaye li ñu gën a neex tey ci kàddu Cheikh Mansour Diouf kàddu Cheikh Mansour Diouf nga xamante ni bërëb bii bërëb bu maamam sëñ Wallaahi Madi ci kàddoom la sëñ Naye Sall ay Sall li ñu gën a neex mooy sëñ Fallou Soxna nii ñu jiite tey te tool yàlla di jaar te tool yàlla di jaar te suñu bàyyi suñu xarit suñu soppe la suñu kilifa la suñu lépp la ku gis sa waajur ne sa waajur lépp waaye yëpp naa ko sa xol bi xat di kat léegi sa xol da gis suñu tubaab yi gën a si wax kenn ci kat sa ñu gën a wax naa la kat les gens sa do bàyyi sa so demé ni génné ci ñu kat les gens kat ci do dem maa ngi ko kat yi kat rek xam ne bu ñu sëriñ bi jiitee bu ñu sëlmal nit ñi seen baax bu baax ndax dina jiitee kuréel fii suñu jublu woon sama maam fële li jiite woon ca kaw te lii taw li ñu bëri bëri ku jéem a jël sa der daal da ngay dem ci njiit ci tuuti doo ko demal kenn. lii taw li ñu bëri bëri vertical yi waaye ma la wax pour la sa der jiit kaa yi kenn bàyyiwul kenn.
monsieur Modou Awa Balla waaw ba lépp ma nga wax waaw kon ñu bàyyi xel nag seen rajo bi si pour délégation yaa ngi ñëw yëpp daal leen lim jërëjëf sëñ rajo bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم البعث والدين ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا شيخ القديم القائل فمن يلقني في البحر روما لغربتي فلي من إلهي روم في كل علم. jërëjëf Serigne Touba dañ ñëpp wax jërëjëf Xaadimu Rasuul jërëjëf mbokk yi ñu ngi nuyu Serigne Mouhamadul Mountakha al xalifatul am li taifatul muridiyya di ñaan yàlla yàggal ko lool dolli ko kàttan ak wér di ñaanal bu baax rakam bi tedd ji mu fi yabal ñu koy tiitaroo nag ngir ñun ci Serigne bi lañu bokk waaye tam ci këram lañu bokk muy Serigne Fallou Mbacké muy Serigne Soye moom sama wasila sañ am dañoo bokk lépp mu ngi koy ziar bu baax xam taxawaayam bu yàgg ci kanamu Serigne Saliou mu jox ko ndigal ci gàmmu gi kon tey bi ñëw jiite julli gi neex na jullit yëpp waaye neex na murit yëpp ne ko ñëpp ñaanal mu yàgg ci loolu te ànd ak wér di nuyu rakkam bi baax di sëñ Aliou Mbacké Cheikh Mamadou Fadal ñëwal fi magam sëñ Abdoul Karim Moro Makaarimul Axlaaq ànd ak seen aadama seen jàmbaaram jële ak Serigne Touba seen ak délégation bu tax ngir ñëw jëmmal bis bi waaye ñu nuyu sunu yaay yi ajaratu Soxna Xuma mi jiite liggéey bii di ci jàmbaar lool di jigéen ñu man góor yàlla yu bari di passé woon di Serigne Touba beneen nuyoo sunu xarit sunu sëriñ Abdoul Aziz Mbacké Abou Madiana borom Touba yëmbal du koy siyaar bu baax di ko nuyu waaye naka noonu di nuyu sëñ Ibrahima Tall Mbacké ak sunu jàmbaar yi bàyyi léegi sëriñ Ibou Seyni Laay beneen nuyoo sama mbokk nag sama teel di Cheikh Mansour Diouf ndax ñoo bokk lay sunu ñaari yaay bokk lay la bàyyi di nuyu nag jëw yi sëriñ Touba di Dakar yëpp di Alaaji Ahmadou Mbacké yu fay di jàmbaari lislaam di jàmbaari Serigne Touba benn wax rek la am benn itte rek la am benn yëngu rek la am liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul yàlla na yàgg déwén mbokk yi tey jii ñu dajee ñu ngi fàttaliku bis boo xam ni bis bu symbolique la bis bu historique la bis boo xam ni histoire humanité kenn ko mas a def di Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba amul ñaar Serigne Touba képp Serigne Touba doom Serigne Touba sël moom la julli jàll mu sànni deram ci Océan Atlantique bi te fi mu jullee yam mu la tudd ñaar on laa di wax abyss waxuma géej kese de yam mooy abyss fi gën a xóot ci géej fa la Serigne Touba sànni deram lii may wax nag nekk nañ la ko sëñ Modou Ali Bousso sama dellukaay nekk nañ la ko sëñ Mawlaye Bousso nekk nañ la ko sëñ Dame Abdourahmane Lo wàccoon ci géej sëñ Mawlaaye dani wa fil yammi sallal asa yajri bi jildihi ma'al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi sëñ Touba takkusaan jii sëñ bi doon jiite la fi julli sànni yaram julli ci géej gi julli boo xam ne su am ci histoire humanité in the entire history of humanity he is the only one who have prayed on the sea in 1895 when he was going in his exile. He is the only one who has achieved these facts. Sëñ Touba yi war a def jëf ju rëy yooyu ci géej moo tax jàmm ji ko yàlla jox ko jabootam kenn musu koo am Sëñ Touba ko am ñi mës a jóg di xeexal jàmm ñëpp dañoo échoué dañ leen a rey ci violence
mën ngeen a tudd Martin Luther King jugoon na di xeexal jàmm ci États-Unis ku xam États-Unis ni mu demee tey Serigne Touba am fa autorité boo xam ni ci biir 137 125 fépp la ñuy téye pancarte jërëjëf Serigne Touba loolu boobu liggéey wax du ko maye jëf ci yàlla koy maye. Martin Luther King moo njëkk a taxaw ni gént naa nit ku ñuul dina dem ba jëmmi jamono ñu koy attee ci comportement waaye kenn du ko attee ci deram bu ñuul. I have a dream that one day my 4 little children will live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. loolu Serigne Touba nga ko réussir ci États-Unis tey jii ñu màggal mbiru Serigne Touba. Serigne Touba mooy jëm joo xam ni Martin Luther King waxoon loolu xam ngeen dañ ko ay ci violence ki ko ay moo tudd James Ray moom ko ay 1968 au mois d'avril ci fu ñuy wax Memphis. keneen bi doon bañ mooy Mahatma Gandhi dañ ko rey 1948 le 30 janvier ci New Delhi ci Inde ki ko rey mooy natural doctor et nationaliste indien. ñi ma sa yëkkati ñëpp jàmm dañoo échoué Serigne Touba ko yëkkati mu def kàpp àdduna fu ma sa jaar ñu koy màggal tey waj al mamari zahiran wa batina lii tayyiban abdan sakuran xaatina yàlla fu ma sa jaar dañ ko màggal ba faaw ñëpp fekk fa ndam moo tax jàmm ji Serigne Touba bàyyi na gis ngeen keroog li ma jëw di laaj ci Masaalikul Jinaan ku xam tubaab bi njëriñ yàq nit ku xam tubaab li ñuy wax day am sincérité li mu dugg lay wax ak yow te li Antoine Marc la seen seere Serigne Touba gis nga ko kenn ko wax Serigne Touba ndax wax ji moo rëy dañuy doole Serigne Touba la ca gën a tuuti buñ ko tegoon ci balance jël doole yeneen yëpp la ak ñi fi yàlla mos a yónni ñuy xeexal islam ñoom ñëpp lu tuuti ci Serigne Touba dina leen wax mu ne li ma yëngu Serigne Touba mu ngi ci moom ci may amul boo ko jox pour yàlla suñu borom yàlla rek moo ko def ci Serigne Touba li Serigne Touba amee leer yeneen yëpp la dajale ak kattanu suñu borom ak ndimbal loolu moo tax Serigne Touba réussir ñi ñuy tëkkalee Serigne Touba nañ ko bàyyi ndax ñu may tuumal jàpp ni àdduna ko tax a jug ñoo gën a réere Serigne Touba Serigne Touba soxla lu ko li mu sotti ak àdduna yàlla képp la loolu mu ni Serigne Touba am na may yoo xam ni ak jikko yoo xam ni ñi ko fi jiitu woon loolu ay yeneen problème bu ñu jël si waat dinañu ñee Serigne Touba dañ ko dal da koo bind Antoine Marc Lassalle am na dégg professeur bi ma woo ma wala Antoine Marc Lassalle nekkoon commandant de cercle bu Diourbel de 1913 à 1915 il a bien écrit lan la wax sa Cheikh Ahmadou Bamba était certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la capacité de forcer la sympathie. La solution des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'il détient un secret divin et une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple, les plus injustes des hommes. Et les plus seigneurs des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Ce Cheikh Yari se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien, aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi, qualité pour lesquelles c'est le fils, le prestige, le piété et le sainteté. Je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont fait sans disposer de la moitié de la force dont dispose Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye signé Antoine Marc Lassalle bu depuis Paris en France Serigne Touba commence à am kon de toute l'histoire de l'humanité c'est seul Cheikh Ahmadou Bamba qui a réussi à appuyer sur l'océan Atlantique un certain 21 septembre 1881 lorsqu'il partait en exil. Et c'est la raison pour laquelle chaque année, nous nous réunissons ici à Diamalaye pour fêter, pour célébrer cette date historique, cette date symbolique qui marque la grande victoire de Serigne Touba sur les colonisateurs. On est mieux fiers de Serigne Touba et tout l'historien et la humanité et c'est Ahmadou Bamba qui est à Logrado, à Essa et l'océan. Elle est là, elle n'y a pas question de votre ici.
quando è stato membro a suo esilio e trasformato a cada anno. Nosotros estamos aquí para celebrar este día muy importante para todos el municipio.